Je m'appelle Mariette Cissé maa ngi dëkk Yëmbal Afia Nimzat. Sama turu projet mu ngi tudd Tessitu mu ngi taxaw ci jaay caakiri ngalax consommation la daal yi nga xam ne population bi mun nañ cee dundee loolu nag maa ngi koy def pour xeex lu bari loo xam ne nit ñi ñoo ngi koy jànkonteel ci biir environnement bi ñu bañ a jógee ci seen gox di dem ci beneen gox wala ñuy dem ci beneen gox gis fa loo xam ne bëgg nañ ko te mënuñu koo am ci seen gox ma fexe andi ko man ci sama gox pour permettre ñi nga xam ne mënuñoo dem ba yenn gox yi di ko fa amee ñu am ko ci seen gox tamit di ko def tamit mu sell ba am benn quantité am tamit loo xam ne nit ñi dinañ ko ci bëgg mu am tamit loo xam ne nit ñi ñoo ngi koy am ci yeneen alimentation ñuy jënd ay comme ay caakiri yeeg ngalax yi feneen mu leen di andil ay problème man dama koy def mu naturel di xeex tamit yenn produits yi nga xam ne ñoo ngi ko ciy def comme ay garab yuñ ciy def pour affaire yi bu dee wàllum kii bi la wàllum soow bi am na garab yuñ ciy def pour soow bi mën a gaaw a way loolu day andil population yi da leen di andil ay problème man dama koy def mu naturel. waaw Dunya Kato Sénégal depuis ba mu ñëwee ci suñu gox bi ñun dañ cee fier ndax man mi ci sama jëmm bopp def naa fa ay formation am ci samay diplôme ensuite dañuy permettre ñun ñëpp ñu nekk en famille te dinañ permettre tamit lu ñu war a dem uti ci yeneen comme ci ville ba dem di ko fay mun nañ ko am fii ci Dunya Kato Sénégal te duñu fay ensuite di nga fi jàngee lu bëri te dina yee sa xel lu ci bëri dina ci yee sa xel dina la permettre nga def sa formation am sa diplôme ndax commerçante boo ko mayee loo xam ne yow danga koy tëddal sa projet mu taxawal projet xam na nañ koy defee papier yi fii lay jógee defal la lépp te doo ci fay dara kon Dunya Kato ñoo ngi koy ñaanal bu baax ñun amuñu lenn lu dul rek ñaanal ko en plus Dunya Kato tax na man quartier bii nii xale yi doon taxawaalu yëpp taxawaal tootuñu parce que privé bu nekk ci biir koñ bi boole naa ne ak ñoom xale yi dañuy ñëw def kii informatique gratuite di yee seen xel xale yi Dunya Kato yee na seen xel parce que machine bu ko xale xamul nga ñëw woon ko machine mu ñëw pratiquer ko mu dem kontaan kon Dunya Kato baax na trop ci suñu quartier bi.